Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen waaye nuyoo bi nag ak ziar bi dama siy jiital Serigne Touba Cheikh Muntaxa Mbacke moom sëñ Mouhamadul Bachir maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacke Balla te di ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi naka noonu itam lay ziaree Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb Mame Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon wi maa ngi nuyu ñëpp di ziar kilifa diine yi nekk ci réew mi bàyyuma kenn fu waaye mën a nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar ñëpp rek bàyyuma kenn man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa ñu teew fii nag ni ma leen ko waxee saa su nekk rek altine bu jot ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus tey nag ñu fas yéene leen présenté lu bees tàq comme dama ko waxee woon rek di émission bu bees tàq bi nga xamante ne mooy nitukaayu soxna yi tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen thème bu am solo boo xam ne dafa concerné soxna yi ñu koy wax melokaanu soxna kon nag duma ci wéet benn yoon ndax maa ngi ciy ànd ak koo xamante ne macha allah xam naa ne tey moom bu abordé ci sujet bi rek di ngeen kontaan kookoy kan kookoy Serigne Thioune kon Serigne Thioune yow laay dalal tey ci sama émission di la bàyyi nga nuyoo rek te ziar mbokki taalibe yi lay seetaan. aouzu billah alhamdulillahi allazi axsana ixsaana man laysa yazaalu muxsina mbokki julli di mbokki taalibe yi yéen ñuy topp ci seen bi di Alhamdoulilah TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di jiital ci nuyoo bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou mi sëñ Touba tama di ko sëkk suñu borom dolli ko dimbali ba naal yëpp àgg ñu ànd ak moom di ñaanal tamit Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo fi wuutu maam Cheikh Rafal ak njabootu Cheikh bi gépp suñu borom gën leen fa yàggal noonu la ñuy def tamit di ñaanal suñu baay ba Serigne Motaar Cun Sàmmanaar moom Cheikh Ibrahima Cun Sàmmanaar suñu borom gën koo dimbali ba liggéey bépp àgg ci barke Cheikh Ibra noonu la ñuy nuyoo tamit mbokk yi ñu seetaan ci biir réew mi ak biti réew mi mbokki diaspora bi yëpp incha allah ci jotaay bi nga xamante ni moom lañu fas yéene ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa ci waxtaan ak moom incha allah ci melokaanu soxna yi kon duñ def dara xanaa lu dul ànd ak moom incha allah soxna Yacine kàddu gaa ngi noonu. macha allah Serigne Thioune am nañ mbégte bu baax nuyoo bi am na solo lool wax dëgg yàlla xol sedd na comme mel na ne émission bi tàmbali naa neex te dara xewagul kon yéen ñu ñuy seetaan xanaa kon dañuy ñëw ak Serigne Thioune rek ci li nga xam ne mooy suñu première question ci suñu thème bu am solo bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanee tey mooy melokaanu soxna. Serigne Thioune gannaaw ba ma la dalalee nga nuyoo ziar nuyoo bu am solo bi macha allah ñu am mbégte nag ci sa toogaay fii ci su émission bu am solo bi di nitukaayu soxna yi léegi li ma lay njëkk a laaj rek mooy Serigne Thioune ban wàccuwaay la lislaam jox jigéen maanaam soxna. soxna Yacine jërëjëf ci laaj bu am solo bi nga xamante ni laaj nga ko ak thème bu am solo bi nga xamante ni dama ni àdduna bépp dafa résumé ci ñoom muy soxna yi ndax fi ne bu soxna amul woon ndax fi ne bu yaay amul woon moom doom du am kon soxna gi nga xamante ni moo fond lépp muy jigéen. loolu boo ñu laajee en tant que l'islam ban position ak ban wàccuwaay la ko jox loolu lu ñu sawar a tontu lay doon. macha allah. te gis nañ ci wàccuwaay wu rëy wu diine ak l'islam jox soxna. ci njàngale yu bari ndax bu ñu xoolee loolu rek moo tax l'islam mel na ni sax dafa valoriser jigéen en tant que tel. bu ñu demee ñu ngi gis ni tuddee na leen saar. muy sóoratu Nisaa. te sóoratul góor ñi amut muy saaru jigéen ñi. kon loolu cër la bu yàlla jox jigéen. macha allah bu ñu demee tamit ci aw saar tuddee nañ ko jigéen muy Mariam mi nga xamante ni moo meññi Insa te Insa bokk ci yonent yi bokk ci ulul azmi yi tamit juróomi yonent yi nga xamante ni ci rang bu kaayoo bi lañ ci catégorie bu kaayoo bi lañ. kon loolu wàccuwaay jigéen lañ. bu ñu demee tamit ki njëkk a gëm yonent bi doon ab jullit jigéen la. kon loolu du caaxaan. l'islam sax kuñ ci njëkk a tuur deretam ndakati jigéen la. loolu du caaxaan. kon jigéen ci biir l'islam loolu boo ne ko laaj xam naa dañuy tàmbalee di wax rek xam naa ba suñu waxukaay jeex waaye duñ mus a dajal ci wax la kan mooy jigéen ci biir l'islam. muy wàccuwaay wu rëy ak jàmbaar goo xamante ni saa su ne ñoom am nañ ko ci taxawaayu liggéey bii di toolu l'islam bi. buñ demee tamit ci mboolem yi ma la wax yëpp jigéen jiitu ci. biir jigéen tamit ñëpp xam nañ ci taarixu islam ak njàngale jigéen yàlla yàgg naa wàcce ci moom ay yëf ak mbir bañ ko ba sax
pour nga am góor ko baax wala yonent pour yàlla wàcce ko faaw mu wàcce ko ci jigéen te jigéen googu tamit tànneef lay doon te ngeen gi jigéen lay doon kon ñiñ fiy dégg ñëpp bu ñu xamee ni jigéen moo leen meññ te ñiñ fiy dégg ñëpp seen dayoo fan àgg yëpp jigéen moo leen fa àgg kon lislaam kat am na gis-gis ak bët bu am solo ak valeur bu am solo boo xamante ni mu ngi ko jox jigéen ci njàngale waaye tamit ci biir doxin bi nga xamante ni islam mu ngi koy doxee ci ab liggéey waaye tamit ci jëf joo xamante ni saa su góor taxawee ba ñu réel jëfam waaye nag jigéen ma ngi ca wet ga comme ni ko tubaab bi waxee dernier un grand homme il y a une grande dame kon l'islam loolu comme valoriser ngi noonu l'islam comme jox ay wàccuwaay ngi noonu waaye nag l'islam ku yàgg jëf la waaye l'islam ku yàgg dox la te ku leen ni safoo la ba tuddee leen aw saar suratul nisaa maa la koy wax tuddee na tamit aw nit di tuur jigéen saar suratul mariama dégg nga jigéen moo njëkk a tuur deret ci l'islam jigéen moo njëkk a gëm yonent jigéen daal mooy base mooy fondement lépp loo xamante ni islam taxawal na ko ba islam taxaw démb ak tey jii soxna Yacine macha allah Serigne Thioune wax dëgg yàlla tontu bi matale na macha allah li nga wax lu am solo la kon nag jigéen ñi war nañoo gën a mën a bàyyiwaat xel seen bopp te xam ne jigéen kat yàlla da koo cëral yàlla da koo sagal ndax xam ngeen ne comme ni nga ko waxee sànq rek jigéen rek la ñuy jël ab saar tuddee ko jigéen mais gisagu leen saar boo xamante ne góor ñee ko moom wala góor ñi lañ ko tuddee te boo xoolee ci Mame Mariama Bousso Jaaratullaahi nga xam ne soxna la woon waaye macha allah ku xool ci ni mu daan jëfee rek ak melokaanam yaamu suñu borom ba suñu borom defal ko garaatu Jaaratullaahi muy dëkkaale yàlla bi kon ngeen war a xam ni jigéen daal macha allah dafa war a doon jàmbaar te xam ni suñu borom da koo cëral ku suñu borom cëral nag da ngay xam lim la defal macha allah te nangoo doon nit koo xam ne rek fu ñu la tuddee rek di gis ci yow lislaam ak ji koy lislaam macha allah Serigne Thioune tontu bi am na solo dégg nañ ci lool macha allah xanaa kon dañuy ñëw ci suñu deuxième question rek. deuxième question bi nag mooy taxawaayu soxna ci digganteem ak borom këram ak njabootam ndax xam nga ne soo nee soxna ñëpp xam nañu soxna moom faaw mu am borom kër soxna tamit faaw mu am njaboot te ñëpp xam nañu soxna daal doon na loo xam ne li mu ëmb bari na lool kon nag dañuy wax diggante soxna taxawaayam ci digganteem ak borom këram ak njabootam Serigne Thioune. waa soxna Yacine Bambal Muntaka soxna boo nee taxawaayam ci njabootam. mooy taxawaayam digganteem ak borom këram. ndax sàmm borom këramam xëy na wala biir borom këramam ci la ko borom di joxe njaboot. macha allah waaye dafa mel ne loolu lépp dafa lënku ci digganteem kon ak borom këram. loolu nag moom ñëpp xam na ni bu dul dara sax. buñ demee ci yeneen xeet yi fi ne li tax japonais yi ak nasaraan si di am benn soxna laa la koy wax. fi ne ñoom. difficulté yi ne ci sëy dañ leen koy jàngal laata ñuy dugg ci sëy moo tax ñaaree ñuy doon ñoo xam te ne ay monogame lañ léegi ñun nag bi lislaam ñëwee jàngale xool population jigéen ñi xam ni saa su ne ñuy ëpp góor ñi xool góor ñi dégg nga muy mbiru doomu aadama humanité dégg nga ak mbiru humain góor faaw yàlla dogal ci moom mu ànd ak jigéen nga xamante ne soo yéene naas xubbu shahawaati min nisaa kon taarub nit dafa bokk ci dégg nga yëg-yëg bi nga xamante ni yàlla mu ngi koy dogal ci diggante góor ak jigéen ginnaaw ba diggante boobu nag bu daganee ñu tuddee ko soxna muy ki denc ak ki ñuy denc lislaam nag am na yu bari yu mu jàngale macha allah te biir lislaam boobu dafa mel ni mu la ko toppaloo mooy nga topp sa borom kër bis boo ko toppee rek ci moom ngay jotee sa liñ naan islaam macha allah ci moom ngay jotee sa borom ci moom ngay amee sa ngërëmal borom moo tax Sëñ Tuubaa biir soxna yooyu mu ñu daan jàngal moom Cheikhul Khadim ci biir soxna yooyu yan soxna lañ ciy ñaan ak moom yan fàgguteef la bëgg ci soxna yooyu te yan soxna ñoo jara ñaar ngir nekkal ngir séeg ñoom ci biir diggante kii denc ki ñu denc wa zawjatan la wax saalihatan tu'inu macha allah ala tuqaawal biri amu ni ñu ngi ñaan soxna yoo xamante ne soxna yi sell lay doon waaye tamit ñu ragal yàlla lay doon ñoo xamante ni liñ bëgg ci ñoom dinañ ko am ci denc leen ñu doon borom kër ñu yor leen doon seeni borom kër kon jigéen li ko war ci diggante mi soxna mooy mu doon sangam topp ko ni muy toppee boromam dégg nga sargal ko dégg nga wekk ko tarbiyoo ko dégg nga bëgg ko wóolu ko yaakaar ko ànd ak moom
liggéeyal ci moom yàlla ba am ngërëmal borom ndax yonti moo ñu waxoon ay al mar'atu raadat zawjaha daxala janna bépp jigéen boo xamante ni sa borom kër gërëm na la xamal sa kër mooy àjjana kon li ñuy wax naan àjjana jigéen mu ngi ci diggu tànku borom këram borom kër boobu nag mooy ki nga xamante ni tamit moom la jigéen di topp di ko àgg ak moom fii ma la bëgg a wax ba mën a am njariñam te loolu lépp mooy jox ko boppam xam nga jébbali gi ñuy wax nii mooy joxe sa bopp joxe sa bopp ci kàddu dégg nga joxe sa bopp ci nangu joxe sa bopp ci daagu buñ ko waxee nag mooy nooy népp joxe sa bopp ci sa mbir joxe sa bopp ci sa jëmm ak sa xel loolu lépp kon day aju ci soxna yi nga xamante ni mooy soxna yi nga xamante ni mooy ay tànneef yoo xamante ni dañuy nekk ak seen borom kër ñu xam ne ñoom tànneef lañu waaye tamit am nañ tànneef bi gën te soxna yooyu buñ delluwaatee yonent bi jàngale na ci maanaam jigéen ni mu war a toppee borom kër ba wax ni maanaam jigéen bis bu jullee juróomam isa xamsati marati shahra dégg nga wa xafidat farjaha dégg nga wa saamat shahra wa xafidat farjaha daxal jannat rabba jigéen bépp bu jullee juróom dégg nga woor weeru kooram fegu boppam dégg nga am ngërëmal jëkkëram dugg àjjana kon jigéen moom àjjana jigéen mu ngi ci biir ñaari këram waaye tamit buñ delloo tamit ci biir jigéen ni mu war a def ci biir këram dañuy delluwaat ci moom diggante yarub soxnaam wala yaru njabootam ak nekkinu borom këram ci wasiyatu soxna Penda Diop buñ ci delloo jàngale yooyu sëriñ bi def ci duumu ala tawbati bi cihaadi wala tamit li si war a saadi yow jigéen mi ne ci biir kër gi di sëy bul jàng leneen lu njub waaye tamit fexeel ba sax ji di tuub ak di góorgóorlu ndax loolu moo lay may sa ngërëmul borom kër te sa ngërëmul borom kër mooy sa ngërëm borom léegi tamit sëñ bi tamit wax ne wala tarumu taatallaahi bila taati rabbika taqiya bi awla jigéen ji nga xamante ne day topp yàlla wala muy toppi keneen xataa kooku sax doon ab sëriñ boo xam da koy liggéeyal wala mu koy topp ci yoonu yàlla mu koy wommat yow topp gi ngay topp sëriñ boobu xamal ne genn topp gënt ak nga am sa borom am yàlla lu dangaa topp ki nga xamante ni mooy sa borom kër sëñ bi tamit fa mu ko tëjee mooy wal taalam na nga xam ni anna jihaad niswati fii taatil azwaati duna mériati xamal ne jihaadu jigéen gi gën a rëy ci jihaad te jihaad ñëpp xam nañ amaalu biri ni mu ci mel comme kanafasi fil baxri dégg nga ni ngay jëlee puso di ko defee ci biir géej ak tiflit ni mel ci biir géej ak ndox ni mu ëppee biir tiflit noonu la jihaad mel ci yoonu yàlla te jihaad mooy point focal bi nga xamante ni saxaaba yi moom lañ amoon téewoon ko ba mën a taxaw diine te ba mën a am ngërëmal borom Sëñ Tuubaa na xamal ni sa jihaad gu rëy yow jigéen mooy nga topp sa borom kër ci lu benn werante werante gi nag mooy lu mu la digal nga def lu mu la tere bu mu la ci fekk kon daal faxay suma zawajta radiya an zawji sëñ bi ñëwaat ni saa su la sa jëkkër borom kër gërëmee radiya anuma bi namati yàlla dina la gërëm te dina la gërëm ci xéewal yoo xamante ni xéewal yu mat la kon daal jigéen sangam borom këram jigéen borom këram boromam jigéen borom këram aljanaam jigéen borom këram àddunaam waaye nag jigéen borom këram mooy ki nga xamante ni moom la ko yàlla booleel ngir mu sàkku ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla wa ridwanullaahi akbar moo gën a kawee ci mbooleem lu jaam di wut te képp ko am sa ngërëmal borom kër di nga am sa ngërëmal borom te képp ko am sa ngërëmal borom sa borom dootul la xarbati kon soxna Yaasin jigéen ak borom këram ñu mu ngi noonu macha allah wax dëgg fa neex yàlla Serigne Thioune sa kàddu yi amuñu lenn luñ ciy tekk ndax kàddu yi leer na macha allah te mel na ne question bi ma la posé it tontu nga ci tontu yu am solo nga xam ne daanaka amuñu leen luñ ci dolli. nga wax sànq lu am solo ci wasiyatu Penda Diop boobu nga xamante ne soxna Penda Diop boobu nga xamante ne Serigne Touba moo ko def damay wax ni loolu doy na sëkk yóbbal ci soxna soo xamante ne nii dangaa war a dem kër ndax boo gisee sax soxna yu baree bari bu ñu leen may borom kër wasiyatu soxna Penda Diop boobu lañ leen ni dénk ngir ñu yóbbaale ko fañ jëm te xam ne bu ñu ko fa yóbbaalee rek te dégg la ci sëriñ bi wax te nangu koo jëfee dinañu am seen ngërëmal borom kër te Serigne Touba daan na wax ni fexe leen di sàkku seen digal seen ngërëmal borom kër yi ndax su borom kër yi béggee yàlla bégg su borom kër yi mere yàlla mer te borom kër bu la gërëmee suñu borom gërëm la kon nag bépp soxna boo xam ne
dangaa nekk ci kër di sëy na nga fexe dégg sa ndigalu borom kër te na nga koo topp te na nga koo tarbiyu ndax nga fexe noo amee ngërëmam ndax loolu day lu am solo macha allah ndax comme ni ma koy waxee saa su nekk rek maam Mariama Bousso Jaaratullaahi saa su nekk dama koy aborder dafa doon soxna soo xam ne dafa am ay valeurs yu am solo te dafa liggéeyal yàlla ba am ngërëmam liggéeyal borom këram di sëñ Mamour Anta Sali Mbacké ba am ngërëmam kon ñun soxna yi am nañu royukaay am nañu ñoo xamante ne wan nañu yoon bi ak fan lañu war a jaar ba tax na nag kon mi ngi noonu daal nitukaayu soxna yi la thème bu am solo de melukaanu soxna yaakaar naa tontu yi moom ñi ñuy seetaan bëgg nañ ci lool ndax Serigne Thioune moom li mu indi wax dëgg yàlla kawe na njott kon Serigne Thioune kon xanaa dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy suñu 3e question rek ndax xam nga ne boo nee jigéen na société mënul dem bàyyi jigéen kon nag taxawaayu jigéen ci société bi Serigne Thioune foofu laa bëgg ñu ñëw. waaw soxna Yacine taxawaayu jigéen ci société bu ñu ko waxee day duggaat tamit ci jigéen ak njabootam. maanaam yar bi nga xamante ni moom la jigéen di def ci njabootam. te bu ñu waxee jigéen googu mooy yaay. ndax yaay jigéen dong la mën a doon fi ne. yaay ju góor mus am te du am. kon jigéen yar enseignement bi nga xamante ni. moom lay def ak éducation bi nga xamante ni moom lay def ci njabootam. lay laal waaye tamit day laal tamit jikkoy jigéen yi mu war a mel. melukaanu jigéen. jikkoy càng ak jikkoy tedd nga yi nga xamante ni moom la jigéen war a làmboo. macha allah dégg nga te yooyu jikko yuñ gërëm la. te kon bu ñëwee tamit ci jikko yi. la ñuy wax ndax képp ko wax vie sociale mooy xam-xamu penc mi ak li penc mi laaj ak nu ñuy doxee ci penc mi. jigéen nag day delluwaat bu ñuy wax loolu dañuy delluwaat ci dégg nga Mariama Sayyidatuna Mariama. di yaay Isa mi nga xamante ni bokk na moom laa doon wax bokk na ci ulul azmi Mariama jigéen ju ko dàq muñ amut. macha allah te taarixam lu bizarre la ci jigéen. ak leçon yoo xamante ni jigéen ñi war nañu koo tiiree soxna Yacine. Mariama suñu boom dafa dogal mu am Isa te Isa amul bàyyi. loolu di miracle ci miracle yàlla yi. ndax yonent yi bàyyi xel ni ñoom ay mu'jiza lañuy def. ay waliyu ñooy def karaama. ndax diggante njabar ak karaama ak mu'jiza loolu lépp ay wute la. macha allah njabar la karaama waliyu koy def. dégg nga. karaama waliyu koy def mu'jiza yonent waaye mu'jiza bi yàlla def ci Isa mooy amul bàyyi amul yaay. am yaay muy Mariama. Mariama nag bi mu ko ëmbee nag. ak honnêteté gi Mariama amoon doonoon jàmbaar di responsable di jigéen ju sàmm joxewoon bon exemple waaye ci boppam. di ko ñëpp bàyyi woon xel respecté ko. ñu xëy rek gis ci moom ëmb. ñëpp nag daqal ko nag. si ndake moom da doon nii la fi nekkoon dañu doon tuur lëndëm waaye mu ngi doon làqatu def ci suuf. ndake yàlla dafa bëgg a jàngale ay jikko yu wér. yu jigéen war a làmboo waaye tamit bëgg a wane karamam. yàlla ni leen déedéet. fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa kii ëmbam bi ñun ñoo jël ngelaw def ko ci moom dégg nga fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa ñoo def miracle wa sadaqat bi kalimati rabbihaa wa kitaabihaa wa kaana mina qaanitiin ñoo def miracle ci def lii ci moom dégg nga te loolu nga elaw la waaye déet muy jote moom. inna laa stafeeki wa taharaki wa stafeeki alaa nisaa'i aalamiin nga xamante ni Mariama yàlla dani kuñ sellal kuñ laabal la dégg nga ahsanat farjahaa Mariama li ngeen koy tuumaal di ko tiilma di ko daqal nii dafa jote ba ëmbam bi déedéet arrête man yàlla ci boppam maa sellal organam waaye maa sellal mbooleem luy cëram ba li ngeen jàpp ni moom la jote ak nit ba doom ji war cee judd mu Isaa du noonu maa jaare seen mbir moom nga xam ni kon jàngal lu ñu muñ gu rëy ci biir société boo xam te ni jigéen war na koo def envers borom këram waaye envers milieu bi nga xamante ni ci la ne dund biir këram goroom dégg nga wujju peccorgoom dégg nga activité mboolem lu mu ci mën a doon rek muñ gu rëy la ko diine jàngal ak tracé bu rëy ci ñi muy tuuma waaye nag tracé bu rëy ci mën a engagé problème ba kenn du ko yëg Mariama fii la yàlla jaar ak moom ak ñooñ ñu doon ko taqal ci Isa mi nga xamante ni moom la am tey kon loolu mbir mu rëy la ci jigéen mooy mën a muñ jigéen day muñ waxuñu nag nga xuloo xataraayu dégg nga buri dégg nga maanaam yow nga mer ba mu neex la nga ni léegi muñ na fas biir sax beneen jëmee alxuraan la jékki-jékki tàng jër daal waaw maanaam yow def ba mënatoo def dégg nga
ñàkk pexe muñu ñàkk pexe. maanaam nga dem ba xam ne muñu fi sës nga dem. muñu fi sës waaw nga mujj noppi déedéet muñal muñ ko rafet. macha allah te yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi. muñ nag mooy mbir dal la lu metti wala nga gis loo war a mën a faj woote woo teesante. xuloo woo tong woo defante woo waaye nga muñ ko rafet. muñu ko te yàlla tax. loolu yool bi ci yàlla fay moo tax yàlla ni maa ngi àñ nag waaye muñu kon loolu lu am solo la muy point muñ. di lu jigéen war a làmb di lu jigéen war a làmboo dégg nga bàyyi ko xel ànd ak moom dëgëral ko ci biir société bi. mën na Serigne Thioune boo seetloo sax muñ saa soo ko dee def sax suñu borom sax moo lay fajal lépp. waaw muñ yàlla ku muñ rek mu dimbali la. macha allah ndax yàlla ku muñ rek mu dimbali la léegi bu jigéen muñee ba pare ci biir société moom ak njabootam nag moo ci des nag jigéen ban taxawaay la am ci biir njabootam ak yar bi mu war a yar ndax buñ fàtte ni yonente bi moo ne woon al ummu awwal madrasa. macha allah nday mooy première école bi nga xamante ni. moom la ñuy jàngale nit ngir enseigner ko waaye tamit instruire ko ba mu doon nit ko am njariñ. macha allah kon première école boobu mooy jigéen. kon jigéen jooju kon dañuy wax ni kon bu baaxee société dina baax waaye tamit bu bonee faaw société mën a bon. maanaam yar bi njëkk ci moom rek. waajuram moo ko war a def. waajuram waaw biir société bi yar bi njëkk ci nit. al ummu awwalu madrasa moo njëkk moom jigéen nga xamante ne bu baaxalee société bi société bépp day ànd nu baax waaye bis bu gàkkalee société bi wala bu bonee rek société bépp day ànd bon. te alxuraan méfieloo nañ ñu jigéen ñu bon yi alxuraan waxaloon nañu ni ñu jigéen ju bon ak jigéen ju baax seen qualité mu ngi mel ni wal baladu tey jigéen ju baax yaxruju nabaatu bi ni rabbi wala dina xabusa laa illaa nakidan gàncax gu baax boo ci jiwee lu baax a ciy ji waaye nag gàncax ju bon boo ci tegee lu bon ji kon jigéen ju baax ci biir société mooy produire njaboot gu baax njaboot gu am ñam njaboot gu am barke doom yu tekki dégg nga te tekki mu ne ci lu baax juddoom te mënta def safaan kon jigéen ci biir société am buñ ko toppoon du jeex waaye jigéen ci biir yaram faaw ñu ñëwaat faaw ñu delluwaat ci soxna Maam Jaara Buso parce que kooku kenn mënta wax jigéen te doo ko tudd ndax jaara gi Mariama gi moo ko jiitu Mariama lañ ko tudde waaye dëkkaale gum dëkk yàlla ak veye gum veye ci njaboot ak produire lu rëy ci biir këram moo ko may tur yi muy dëkkaale ak yàlla tol kooku moo meññ suñu waa ji borom jàkkee géej gi Maam Bamba Xaadimu Rasuul kon Maam Jaara moomu sëñ bi doon ñu wax ne ci Minanu Baal Xadim boo demee ci sëñ mu woon Basiir doon na wax ni bokk na ci leen instruction bi mu njëkk a def ak éducation bi mu njëkk a def Sëñ Tuubaa ba muy am juróom-ñaar naan ko min def bi saali xiini xëyamul leen xoolal Maam Jaara li mu doon wax sëñ bi ni ko bokk na ci melokaan gaa yi baax yi ñu daan taxaw julli te sëñ bi ba mu amee juróom-ñaari at kon la tàmbalee def loolu te enseignement boobu ak yar boobu mu ngi jugee ci wuy juram mu sell wu baax woo ko liggéeyal lépp ci mu liggéey muy Maam Jaara Buso te boo seetloo sax bi ko soxna si waxee moom sëñ bu mag bi ci la tàmbalee taxaw guddi ci kàddu googu nga xam ne soxna si waxoon na ko ne gaa yi yàlla yi dañuy faral di taxaw guddi waaw macha allah di taxaw guddi nga xamante ne 7 ans. ci la ko wax. sëñ bi di taxaw guddi ngir. lu mu def ci la ci moom. waaw kon jigéen mooy production bu rëy bi nga xamante ni lu am produire rek. production bi ci noonu lay reflété wu. moo tax olof di wax ni doom janday ja. kon biir société doom yëpp ñu ngi juwoo ci ndey kon nit ñi ñu ngi gënalante ci ndey. dégg nga te koo fi dégg mu naan la maa la gën gëneel buñ delloo ci jukko la. yoon bi ko yàlla tagg sax. tagg ko ci juddu wala ci askan wala ci melo wala ci taar waaye naka la ala xulun azim kon jigéen bu defaree jikkoom ba jikkoom baax rek kenn dootu ko gën waaye bu defaree jikkoom ba jikkoom baax rek mboolem luy baax tey loolu moo koy baaxal ndax comme li ma la waxee nag mooy lépp jigéen mooy lépp fondement bi moom la su baaxee lépp baax waaye nag soxna Yaasin bis bu safaanoo lépp rek ànd daal di safaanoo kon mu ngi noonu ci jigéen ak société jigéen ak dundam waaye nag jigéen biir société bi yar bi nga xamante ni moom la war a def ci askanam ak njabootam macha allah Serigne Thioune suñu xol sedd na guy wax dëgg yàlla kontaan nañ ndax yaakaar naa comme ni ñu koy waxee rek mat nga sëkk lu ñu la doon doyee macha allah ndax question yi indi nga ci ay leer li am solo ba indi ci sax li nga xamante ne lu kawe njott la kon damay wax ni maanaam jikko mooy nit jikko bu baaxee lépp baax waaye jikko su bonee lépp bon te xam ngeen ne jigéen moom dafa am lu am solo lu muy représenté ci société bi comme ni ko Serigne Thioune waxee njaboot gi it am lu ñuy représenté ci société bi ndax xam ngeen ne doom moom yar bi njëkk ci moom waajuram moo ko war a def ndax su ngeen xoolee comme ni ko Serigne Thioune waxee su ma ci delloo sax dafay nuru répétition Serigne bi mag bi taxawu guddi yooyu mu doon def Maam Mariama Bousso da ko daan def daan ko wax Serigne bi mu di ko dégg ci Serigne bi amee daanaka juróom-ñaari at ci tout tànk tàmbalee taxaw guddi kon maanaam
soxna yi dañoo war di góorgóorlu bu baax a baax ci yar yi ñuy war a yar seen doom te di leen jox ay jikko yi rafet ci bu ñu doonee ndaw ndax mës naa dégg ñuy wax ne bant kat da nga koy jubbanti ci ba mu tooyee waaye soo bàyyee ba mu dëgër nga bëgg koo jubbanti su boobaa day naqaree jubbanti ndax day fekk mu dëgër waaye ca tooy ga nag boo ko bëggee jubbanti mën naa yomb ndax day fekk bant oogul foo ko jëmale mu jëm fa kon nag maanaam nañu góorgóorlu bu baax a baax ci njaboot gi yar leen bu baax a baax soxna yi tamit gën a defaraat seen jikko ndax kat soxna moom mooy lépp ndax kër yi soxna yi ñoo ca nekk di yar njaboot gi soxna yi ñooy góorgóorlu ci sëy soxna yi daanaka daal ñooy lépp daal kon macha allah man daanaka li ma ciy yokk sax du bari ndax Serigne Thioune mi nga xam ne moom laa dalal wax dëgg yàlla question yi ma ko posé da ciy indi ay tontu yu mat sëkk daanaka amul leen lu ma ciy teg xanaa di ñaaxaat soxna yi rek ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci seen borom kër yi gën a góorgóorlu bu baax a baax ci yar bi ñuy yar seen njaboot gën a góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy seen diine te xam ne jigéen yàlla da koo cëral jigéen yàlla da koo màggal yàlla nag su la cëralee màggal la yow it da ngay jéem a góorgóorlu ci sa bopp valoriser sa bopp li ngay valoriser sa bopp nag mooy am jikko yu baax am qualité yu baax a baax te xam ne kat fii moom lu fi waaye def lu nekk rek ëllëg loolu rek lañ fiy nettali te doom yi kat njàngaaniwuñu waaye seen i waajur ñooy seen royukaay Serigne Thioune. dëgg la macha allah kontaan nañ bu baax a baax. kon xanaa dañu leen di présenter rek li nga xamante ne mënut a ñàkk muy ay produits yu am solo Serigne Thioune. waaw mooy suñu sponsor bi. bi ñu ànd ak liggéey bi. mooy suñu sponsor bi waaw ñu àndal tey liggéey bi. nga xam ni ay produits bio la yoo xamante ne yu am solo la. nga xam ni damay wax ni mënuñoo dem bàyyi sponsor yi waaye sponsor yi tam mënuñoo dem bàyyi ñu. kii nag produit bu am solo la muy li nga xam ne protection la contre mauvais sort. lépp luy ngelawu seytaane ak lépp loo xamante ne nii luy metti yaram la produit bi ngeen gis baax na ci trop mi ngi nii baax na ci li nga xamante ne nii yaram bi metti la wala koo xam ne ngelawu seytaane dafa nekk ci sa yaram produit bi baax na ci ngeen xool ko bu baax a baax macha allah xam naa après dinañ leen wax ki ko bëgg a am naka lay def ba am ko ak fu muy jaar ba am ko. bii tamit nekk bi nga xamante ne pour karaw la. képp koo xamante ne nii sa karaw dafa gàtt wala sa karaw di yéex a sax da ngay fexe am ci produit bi mi ngi nii am na solo lool na ngeen ci fexe wut surtout jigéen ñi ndax xam ngeen ne jigéen moom tàmm nañ ci karaw kon ñi nga xam ne seen karaw yi dafa dëgër bopp maanaam mu poussé da leen di jafe ak xeetu karaas yeeg yaa ma gën a xam ñoom seen nañu fexe am ci produit bi dinañ leen wax nag ngeen ko bëggee am fi ngeen di jaar ba am ko incha allah rabbi huile barbe tamit dañ ko cee composé waale ñu soxla sikkim ak xeetu mu macha allah kon nag dafa mel ni produit moom dafa tëddee njaaxaanaay dafa mel ni soxna yi góor yàlla yi am nañ ci maanaam li nga xam ne moo di seen wàll kon góor yi nga xam ne dañuy faral di yar sikkim dañuy fexe am ci produit ak ñi bëgg sikkim am ñoom dañoo bëgg sikkim fi ne te amaguñu ko waaw buñ ko wutee rek lu efficace la ci ñu am sikkim léegi solution baa ngi nii ndax mel na ni ba ci kaana yi sax ndax am na seen genre maanaam style bu ñu mel na ne sikkim dafa xew de waaw dafa xew ndax léegi xam nga sikkim bu njëkk ci ñooñ diine ak ustaas rek lañ ko xamee woon ak gaay ak ñooñu waaye léegi silu kaana yi sax lii da cee bokk ci ñu te man bu njëkk dama daan gis boo yoraan sikkim ñu naan ibaadu waaye léegi bar bu baax na il bar bu am solo la pour kaane yi kon nag inshallah mi nga jàll waaw kon yéen ñi bëgg a yar sikkim maa ngeen bëgg sikkim te amu leen ko bu leen di xëcc jël leen bii mi ngi nii am na solo lool après dinañ leen wax fi ngeen di jaar ba mun koo am frotte baa ngi nii sëñ Thioune. waaw. xanaa baax na ci yaram kuy yaramam di mett ak. fatiguement. ku fatigué ku sonn xeet yooyu. tooy waaw tooy. ku landeer. dog ak yooyu dog ak yooyu xam nga yooyu buy dal nit du ko yëg. ak góor yàlla yi nga xam ne moo tax lu am solo la kërti dugg ci dëkk bi ndeysaan. lu am solo la. ñi lijjanti dépasse. ñi nekk ci marché yi ñi nekk ci kaaraange ñëpp rek moom. dóorkatu waar yi fuy metti moom moo ci gars yi fuy metti la tudd sax. fuy metti la pompe de Siba. kon nag pour ñi seen yaram di metti ak fuy metti rek. forote baa ngi nii xool leen ko bu baax. koor emee bi lépp nag laa fuy metti rek baax na ci lool. sëñ Thioune kii ndax ñi ko xam nañ ko. tubaarkàlla macha allah ñi koy jëfandikoo xam nañ ko waaw. sëñ Thioune kii efficace na waaw ñi koy jëfandikoo kon kii xanaa mel na ni képp koo xam ne yendoo ngaa tëst si rek ba ngoon ñi koy jëfandikoo nga forote woo ko rek boo xëyee da ngay dégg jàmm kon nag solution baa ngi nii forote baa ngi nii sunu papa yeeg sunu yaay yi ak xale yeeg ñëpp bàyyiwuñu kenn ndax xam ngeen ne coono moom ñëpp lay dikkal képp ku ci sentir yaram bi metti mbaa kulandeer mbaa fatiguement général jël leen bii Serigne Thioune mel na ni yëf yi jeexagul de am na ci commande bu am solo waaw pour soxna yi gaynde gaa ngi pour soxna yi ak dox ci wàllu ñu bëgg seen yaram di yokk ak wala
xeetu wàññi aram beeg yooyu ak seen po yi. dégg nga day doxaale tamit ci bopp ay karaas ak yooyu lu am solo la daal lu am solo la. macha allah kon mi ngi nii képp koo xamante ne da ngaa bëgg a yokk sa poids wala nga bëgg a wàññi sa poids wala képp koo xamante ne nii maanaam mbirum karaas dala soxla damay wax ni karaas moom fi mu ne nii dafa lëmbee dëkk bi solution baa ngi nii jël leen bii ngeen tàqalikook li nga xamante ne moo di bu dee yaram bu wàññeeku nga bëgg danga koy am te doo sonn jarul ngay def sport yi metti di sonal sa bopp ndax am na ñoo xam ne bu ñu defee sport dañuy jeex mais bu ñu ko bàyyee dañuy jël poids bu fekkee da ngaa jeex nag nekkul ku tuuti bëgg yaram it mën nga koo jël ndax maanaam produit bi dafa tëddee njaaxaanaay foo ko woo mu wuyu la karaas it moo ci gën a baax te am na ci solo lool mi ngi nii da ngeen ko xool bu baax am na solo xam naa kon dañ leen di wax ki ko bëgg a am ki toog jàkkaarloo ñun dañuy seetaan nekk ci saalam mbaa mu nekk ci otoom mbaa fu mu mën a nekk rek te jàkkaarloo écran am dañ ko wax naka la mën a def ba am produit bi kon nag Serigne Thioune produit bi ki nga xamante ne moo koy livré moo di Serigne Babacar Diop Serigne Babacar Diop nekk fii ci Parcelles Assainies di tradipraticien bu mag macha allah di defar ay produits am solo nga xam ni nit ñi dañ koy bëggee daanaka gis ko sax day jafe lool ndax nit ñi fu ne la ñuy jóge di ran ndax produit yi muy joxe dafa am solo te gis naa ci ay satisfaction yu am solo ndax gis naa ñu ko utiliser macha allah gis ci ay résultats boo fa demee pour nga jot ci sax day jafe lool te day faral di manqué tamit kon nag yéex ñàkk la kon nag lépp loo xam ne dafa am njariñ bu ngeen yéex ne bu ngeen yéexee du ngeen ko am Serigne Babacar Diop Parcelles Assainies rond-point Case Ba numéro téléphone am moo di 77 bu dee orange bi 864 25 89 bu dee Tigo bi la 76 886 80 00 kon ma bamtuwaat ko pour ñi nga xam ne maanaam seen dégg-dégg taxaw koo neex Serigne Babacar Diop Parcelles Assainies mooy ki nga xam ne mooy defar produit bi rond-point Case Ba cité Amo 2 numéro orange bi mooy 864 25 89 Tigo bi nag mooy 76 886 80 00 bu ngeen ko contacter rek bu neexee yàlla produit bi ngeen bëgg rek incha allah bi dina leen ko jox te su boobaa mbégte rek ngeen ci am ak xol bu sedd guy Serigne Thioune. kon soxna Yacine xanaa ñu tàggatoo rek. ndax daa mel ni jotaay bi mu ngi bëgg am solo te waxtu yi mu ngi bëgg a tënk waaw kon ñu tàggatoo rek xanaa ginnaaw ba nga présenté produit yu am solo wax dëgg fa la nga tàggatoo rek ñu tàggatoo rek xanaa kon ak ñuy seetaan di wax ni ñu ngi sant bu baax di ñaan yàlla def jàmm suñu réew amiin ndax déggoon nañ fi corona waaye li ñu fi déggaat daa mel ni corona kon jugewu fi balaa la nan ñaan yàlla mu jëlee ko fi macha allah ginnaaw loolu tamit thème bu am solo bi lépp rek ngir jàngale dégg nga ak bàyyiwaat xel jigéen seen position. jigéen ñi ñu am solo lan. jigéen ku yàlla jox valeur la. macha allah dégg nga ku xejja ngi noonu mooy jigéen. kon jigéen warut a des ginnaaw te tamit jigéen warut a doye di. doomu aadama xam nga soxna Yacine yàlla nee na dama bind nit ci gën gi rafet melo. waaye su maral na asfala saafilin. macha allah léegi nit day sàggan mujj dem ba bàyyi ma gën ko. waaw bu ñu demee ba ñu naan jigéen ñi dañoo yomb ak dégg nga xale yi dañoo yomb ak dégg nga jigéen ñi wàcc seen ànd sëñ bi doon ay objet yoo xamante ne ku fi jël yóbbu la. yooyu loolu dafa mat a bàyyi xel. te loolu lépp jamono bu yàqu ak crise des valeurs. crise des valeurs nag bu fekkee ci jigéen la sosoo maam na la wër ne xeet wu fi gën a ñëw rek. lu gën a ñëw rek day gën a yées. nan bàyyiwaat xel xam ni. école bi rëy ak bi njëkk mooy ci jigéen ñoom ñooy defar. te lu fi baax ñoo ko baaxal. kon nan bàyyiwaat xel ñoom seen bopp bàyyiwaat xel seen valeur bàyyiwaat xel seen jëmm tamit sàmm ko te lu am solo ngi noonu. fi ne Alaaji Cheikh Omar Foutiyou Tall bañ ko laajee ndax ku mel ni yow dina amaat ndax moo fi dugal tarixa tijaan fii ci Sénégal dani sama nday bu amaatee ci dayo ku mel ni man mën na amaat kon dégg nga wax bi sama nday bu amaatee ci dayo kon jigéen ju baax dong moo jur góor gu baax. ay wàlliw yi ñu fi dégg ak nit ku am personnalité borom daraja ak lépp faaw nga doon jigéen ju baax. boo xoolee ci kiy xettali jaam ñi rek di Xaadimu Rasuul. mu ngi noonu xoolal lim daj te fanweer ak ñett la def. femme exemplaire. waaw lim dund. nam jaar ak Maama Anta Sali. macha allah sàkket ga dégg nga sàkket ga ak xastu bu rëy dogu bi mu amoon ci moom dina fi indi ku rëy. te keroog bis ba nga xamante ni ci lañ ko indi. mu jël kaamil bu tedd ba. duñ ci guddal. xam nga Serigne Thioune li ma gën a marqué ci histoire Mame Mariama Bousso dangay xool bi nga xamante ne bëggoon na tàngal café te xamul fu mu ko war a tàngalee gaalam gi nga xam ne moom la jëloon xar ko boyal ci ngir mën a defaral sëñ Mor Anta Sali Mbàkke te jamono yooyu xam nga ne gaal mooy représenté armoire jamono ji ban soxna nga gis tey jii mu war a bëgg a defar café mbaa mu bëgg a togg gazam jeex mu ne naa jël sama armoire rek daal di koy tas-tasal boyal ci matt xam nga loolu amatul fenn. loolu lépp mooy li mu soxna Jaara maanaam jigéen ñi ñoo xamante seen wàccuwaay. liñ doon ak liñ am
ak li ñuy wër ni ñu koy amee lan xamatul. maanaam dañoo parce que bu ñu demee ba góor ak jigéen bokk benn priorité baatu parité dugg ci biir lislaam ak ci biir sëy rek ca la carte gi jaxasoo maanaam carte gi mooy li jaxase carte gi mooy wàccuwaayu góor wi am la jigéen ñi joxatul góor ñi. te yàlla waxoon ni ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa li fekk yéen a ngi fi di takk sër góor ñi takk tubéy góor ñi ñooy doon seen kilifa ñoo leen yilif kon yooyu noonu yii yu sew sew yii ma la wax nii moo manqué ci jigéen ñi bañ manqué exemplaire gi nag moo indi manqué ko baax yi moo indi manqué doom ju baax te manqué doom ju baax moo indi société bu yàqu nag moo indi mujjug jamono mooy indi jikko yu yàqu nag mooy indi alkande ak réer ak monté partout kon niñ ko xamee rek soxna Yacine fi ñuy tëjee rek mooy lancer message ci jigéen ñi ñu bàyyiwaat xel dégg nga ñu góorgóorluwaat ci seen biir négocier yi waaye tamit ñu góorgóorluwaat ci production bu rëy bi ñu war a am ci biir société ba mën a am ñoo xamante ni ay qualité la ñuy doon te mooy seen njaboot ci loolu rek la ñuy tënkee dégg nga ci dellu ci ak wujj xam naa sax duñ fa dugg waaye li tax nit war a am soxna yu bëri loolu yàllaa ko digle yàlla mooy ñu takk ba ñeent kon wujjatu dara lu ànd bokk wërsëg wujje dara lu farata yàlla fankixu maa taaba lakum mina nisaa masnaa wa sulaasa wa rubaa suñu borom moo ñu permettre ñu am ba ñeent kon ñeent yooyu képp ku yàlla dogal keneen ñëw ci yow jàppee ko ni wërsëg wee yaatu mu war a jël nga war a jël te kenn ku ne bu sàkkoo li mu war a sàkku ca moom rek mën na koo am kon foofu la ñuy yamale kàddu yi di ñaanal baax wax dëgg fi yàlla suñ caméraman yu garaaw yi ñu àndal ñoom junior dégg nga ñoom Ibrahima Ousmane Nooré du leen fàtte ak Ibrahima Faye sunu waay ñëpp rek personnel alhamdulilah bi yëpp ñu ngi leen ziar baax di ñaanal tamit sëñ Moustapha di la sant tamit wax dëgg fi yàlla sa initiative ak émission bu am solo bi nga xamante ni lu nit ñi war a bàyyi xel la soxna Yacine muy niidukaayu soxna yi mooy leeral soxna yi fan war a jëm waaye niidukaayu soxna yi mooy leeral soxna yi fan war a jëm nan nan war a def ba am leen gën a bëgg niidukaayu soxna yi kon buntu la boo xamante ne soxna yëpp mën nañ fee jàngee waaye nag soxna yëpp mën nañ fee rawee jaar fii ba am liñ bëgg am ci seen diine waaye tamit am liñ bëgg am seen àdduna kon duñ guddal foofu rek la ñuy wàccee kàddu yi ja'alallaahu min alladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf xam naa fii la ñuy tàggoo rek tàggoo ba dul tàggoo ci seen émission bi nga xam ne mooy nitukaayu soxna yi ci Alhamdulilah TV ci thème bu am solo bii ñu doon aborder di melukaanu soxna doon ci dalal Serigne Thioune kon nag xam naa fii la ñuy yëkkatee jotaay bi rek maa ngi nuyu waa Masaalikul Jinaan yëpp Masaalikul Jinaan xidma ci daayira bi nga xam ne fa laa bokk dafa liggéeyal sëriñ bi maa leen di nuyu ñoom ñëpp bëgguma lim di jum wala may lim di bàyyi kenn di ziar nag jëwriñ Mbàkke yi fay te di ko ñaanal moom tam mu yàgg fi lool te wér moom mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi fii ci Ndakaaru maa ngi nuyu ñëpp di ziar sama yaay di ko nuyu soxna astukan di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko soxna Aysatu Diallo soxna Fama Fall soxna Aminata Michel Ndiaye ñoom ñëpp maa leen di ziar soxna Ndew mu Xaadimu Rasuul sama doom ndey sëñ Daam Lo maa ngi koy ziar sëñ Daam Lo nag kilifa gu mag la loo yéen la bokk xanaa te moom dafa nekk koo xamante ne kenn dootu ko présenté te nee na bëgg na jaar ci émission bi site yëpp a koy wër nag waaye nag bul toog fenn waaye nee na incha allah ci fan yi néew dina ma may benn jotaay fii ci émission bi di daw fii ci Alhamdulilah TV kon nag damay ñëw ci commercial bi rek képp koo xam ne am nga looy jaay ak lu mu mën si doon ak lépp loo bëgg a fësal numéro bi dina affiché ci bas écran bi bu ko defee boo ñu woowee rek dinañ ñëw fësal li ngay jaay publicité ko ba nga xamante ne ñëpp dinañ ko mën a xam ba ku ci bëgg a am xam fi muy jaar kon nag kàddu yi lépp lu ci jub numéro yàlla la ak barkeb Serigne Touba lépp lu ci dëng man la damaa ngi koy jéglu ndax wax yombul kon xam naa ñu leen jox dig daje rek altine bii di ñëw ci seen beneen numéro ci Alhamdulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilah TV. Alhamdulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.